ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñii di safoo suñu seen bi di Wolof Français Academy. tey nag dañ leen indi lu am solo muy ay phrase yoo xam ne bu ngeen ko dee jëfandikoo mën na leen jàppale ci lu bëree bëri ci seen làkkum français. balaa loolu nag ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné et activer la notification pour ne pas rater aucune vidéo. Merci. Comment ça va? Nanga def. Comment ça va? Nanga def. Je vais bien. maa ngi fi. Je vais bien. maa ngi fi. Es-tu en paix? mbaa yaa ngi ci jàmm. Es-tu en paix? mbaa yaa ngi ci jàmm. Oui, en paix seulement. waaw jàmm rek. Oui, en paix seulement. waaw jàmm rek. Comment ça se passe? nakamu. Comment ça se passe? nakamu. Comment va le travail? naka liggéey bi. Comment va le travail? naka liggéey bi. Comment va la santé? naka yaram wi. Comment va la santé? naka yaram wi. Comment va la famille? naka njaboot gi. Comment va la famille? naka njaboot gi. Je veux. dama bëgg. Je veux. dama bëgg. Je veux un téléphone. dama bëgg ab téléphone. Je veux un téléphone. dama bëgg ab téléphone. Je veux une voiture. dama bëgg oto. Je veux une voiture. dama bëgg ab oto. Je veux partir. dama bëgg dem. Je veux partir. dama bëgg dem. Je veux parler avec toi. dama bëgg wax ak yow. Je veux parler avec toi. dama bëgg wax ak yow. Elle est paresseuse. dafa tàyyel. Elle est paresseuse. dafa tàyyel. Tu es gentil. danga baax. Tu es gentil. danga baax. Il est généreux. dafa tabe. Il est généreux. dafa tabe. Nous sommes fatigués. dañoo sonn. Nous sommes fatigués. dañoo sonn. Vous êtes heureux. dangeen bëgg. Vous êtes heureux. dangeen bëgg. J'ai soif. dama mar. J'ai soif. dama mar. J'ai faim. dama xiif. J'ai faim. dama xiif. J'ai peur. dama tiit. J'ai peur. dama tiit. J'ai besoin. dama soxla. J'ai besoin. dama soxla. J'ai raison. wax naa dëgg. J'ai raison. wax naa dëgg. lii nag moo nekkoon suñu vidéo tey ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné et commentaire vidéo bi ngeen bëgg ñu def ko lu ci mel ni grammaire wala orthographe incha allah rabbi jërë ngeen jëf. dafa bàyyi lépp di la jox xam-xamam kon nag jox ko cër ndaxte jàngale daa am jërëjëf seen liggéey rafet na enseignant parents Stasia Seyda pourtant les études sont importants merci université école normale Pasteur INSEP NFES UNICEF UNESCO yaay buy maa ngi dem jàngi googu mel ni sëñ Saliou ku ne gis nga li mu def ci njàng mi sëriñ ma soo siigi moo di borom daara ji Cheikh Anta Diop sëñ ma saxir loo wala sëriñ Samba yaa seen ci càng mu référence donga yi de ci biir réew mi maam buy maa ngi dem jàngi merci ministère de l'éducation am duma traité ki ñàkk duma traité ki nekk xale góorgóorlu am jom ci liñ may fayal privé ou public je peux être scientifique pauvre ou riche je vais réussir pour gagner ma vie savoir faire une mobilité sociale merci ministère de l'éducation pourtant les études sont importants jarama seen liggéey rafet na yaay buy maa ngi dem jàngi pour devenir un homme qui savoir wañu leen doore way nangu leen jàng way volonté la way confiance engagement la way c'est ça oui la motivation lii mooy gëm sa bopp